amul lu yent maanaam julli yooyu ñuy wax tey julli yi lañu war a def tey waaw te ñaar rakka bu naan bu yent bi ñëwaatoon li muy jëkk wax mooy lii lan la li muy jëkk laaj mooy lii lan la lii moom bàyyiwuma ko fi kon maanaam yow naafile yi ñuy wax naan nan ko déedéet yooyu ay caaxaan ah bon maanaam bis bu nekk ak naafile nga war a def waaw amul ci charia islamique déedéet ah bon loolu déedéet mais ñun dañu gis ci xuratul ay ni bu sëñ Souhaïbou mu bind bis bii lii bis bii lii xam nga boo ne sëñ Souhaïbou nag sëñ Souhaïbou moom day sama papa yaa ngi dégg moom boo tuddee tur rek man doo mën a demat sëñ Souhaïbou Mbàkke moo la jur rek Serigne Abbas la jur ku Serigne Abbas jur sëñ Souhaïbou la jur moo tax boo ko tuddee rek man loolu dama cay noppi damaa bëgg kon ñu wax ci leneen ndaxte sëñ Souhaïbou mais moom kon dama bëgg xam yeneen ya ngay dànkaafu yan la quoi mais lim bind doy na la wala doy la léppam doy na maanaam sëñ Souhaïbou kon maanaam yow naafile yi ñuy wax naan nan ko déedéet yooyu ay caaxaan ah bon maanaam bis bu nekk ak naafile nga war a def waaw amul ci charia islamique déedéet بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki vidéo bi dama ko dugal rek ngir ñu am taxaw seetlu boo xam ni dañ koy def damay naan képp kuy dund alquran ak sunna set wecc ci yoon yi wuuteeg alquran ak sunna ak ñi nga xam ni dañuy fësal ak bidaa da ngaa war a sant yàlla ndax da ngay firi da ngay libre ci loo bëgg a wax da ngay féex ci li nga bëgg a wax da ngay weddi da ngay ñame weddi képp ku wuuteeg alquran ak sunna ak ku munta doon ndeysaan mbokk mi di Busayri tabaat mun naa ne ku tane la ci gars yi wax dëgg fa yàlla parce que léeg-léeg dina am ay mawaqif yoo xam ni dina ci maandu mais problème am mooy moom dafa nanguwul set ci lépp loo xamante ne dafa wut ak alquran ak sunna maanaam moom fa mu nekk di kuréelu xëy na waajuram ak yeneen yoon yi maanaam dañuy maslaawante maanaam da ngay bàyyi sama yoon ngir ma mën a da ngay bàyyi di wax ci man ngir ma mën a bàyyi di wax ci yow moo tax loolu yóbbee na ko ba bu amee dëgg di ko wax ku wuteeg dëgg loolee du ñamee wax ni kooku la mu wax bidaa la wala dafa wuteeg dëgg du ko ñamee wax mais dina ko maslaa wiiri ko ba finalement day am tanaqud day am contradiction ci boppam parce que boo nee naafile du jour yi te nu mu ko waxee di dëgg amul fenn fu mu sax ay nit ñoo toog rek rafetlu ko bind ko ku ci mel ni Serigne Souhaïbou ci la bokk ci ñu ko bind ba pare nga mujj ñu ne la diw de moo ko bind nga ne noo diw moom lépp lu mu wax rek gëm naa ko nangu naa ko léegi finalement da nga mujj a def contradiction da nga mujj a def tanaqud ndax nee nga mbir mi kat saxul fenn waaye ñu ne diw moo ko bind nga mujj a wax ni diw de lépp lu mu wax maa ko wax ndax sama papa la ndax moo sama papa nangam lii nag mooy danger bu nekk ci di mu jaamala ahlul bida ak di négocier ak ahlul bida moo tax waa alquran ak sunna kese ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo firi ci kaw suuf ñooy ñi nga xam ne ñoo am liberté ci kaw suuf ñooy ñi nga xam ne ñooy sañ a wax lañu bëgg a wax te mu dëppook alquran ak sunna te duñ ci am luñ ci sóoraale duñ ci am lu ñuy ragal duñ ci am lu ñuy tiit ñooy ñi nga xam ni dañuy sañ a weddi képp koo xam ne dafa indi ci diine ji yokk ci diine ji lu dul noona ak kum munta doon naafile di jour yi nga xamante ni saxul fenn du ci alquran du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ka toog bind ko mooy kuñ ci tudd nii ak kam munta doon dañoo war a taxaw ne li nga bind nii naafile du jour yi nga joxe ana dalilam ci alquran ak sunna bu ñu demee ci alquran ak sunna fekk ñu ko fa fekk ñu saxaaba yi dëppoo di ko def fekk ñu imam Malik mi ñu tënku ci ngir wala borom ngiri di ko def dañuy xam ni lii lu ñu sos la ay bidaa la ñu ne ko sëñ bi kat li nga bind nii ay bidaa la mooy naafila di jour yi bis bu nekk am loo war a jàng ak loo war a tari du sunna ndax mag ñu baax ñi di yonente bi ak i saxaabaam du lii lañ fi bàyyi mu leer nañ ñi comme ku mu mënta doon sëriñ bu mënta bind loolu moo xam sëriñ Shuaybu mu ñu wax la wala keneen ak keneen la mu def dañ koy delloo dañ ne lii njuumte la ndax xalaatu boppam la te diina soxlawul ci xalaatu nit diina lu ci soxla mooy la ñu fekk ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme loolu ay nit yu rafetlu rek di ko bind saxul fenn mook julli fay faat bii nga xamante ni moom la ñuy def tey ne aljuma bu mujj ci weeru koor ginnaaw bi nga jullee aljuma da ngay julli ñaar rakk mooy faat sa mboolee mi wala mooy remplacer mboolee mi waxtu julli yi nga faatoon te ay bidaa yu leer ndax yonente bi dafa ko saxaaba yi defuñu ko te yàlla nee na afallahu amma salaf lu nit ki def ci mu wees ci ay bàkkaar yàlla jéggal na ko na tuub tàmbalee julli jeex na xoolal lu yomb loolu nga bàyyi ko fi nga dem indi lu jafe nga dem indi ñaari rakka ginnaaw aljuma te islam nee na lu la waroon mooy tuub nga tàmbalee di julli yooyu noonu nit ñi moo tax ay bidaa soo ko indi da ngay indil nit ñi ay jafeñ-jafeñ xoolal rek naafila di jour tey lii la 21 rakk 25 ba 30 rakk faatiha ak nangami saar te ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rakk yu mu daan julli daawul weesu fukk ak benn wala fukk ak ñett xool loolu lu mu yombee bàyyi nga ko fi indil nga nit ñi lu jafe kon li mu bëgg wax mooy ñenn ñoo firi ci kaw suuf muy waa alquran ak sunna ñi nga xam ne yow tënku ci alquran ak sunna gis nga mënoo ne da ngay dund alquran ak sunna ne da ngay lënkaloo di maslaak ahlul bidaa wala di maslaak tarixa yi fii rek ngay mujj mooy contradiction ko waaju nu mu def comme nit bu gëmee alquran ak sunna daa war a set wecc ci leneen lu dul alquran ak sunna ak kay woote ci leneen lu dul alquran ak sunna ka indi leneen lu wuuteeg alquran ak sunna dañuy taxaw joxoñ ko ne lii nga indi kat dafa wuuteeg alquran ak sunna wallahu aalam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad